kaay yéen kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëgle kaay yeeg yéen kaay yi tey nag leen di 18 septembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal action yi nga xam ne moom professeur Sakhir Thiam IDB université Dakar Bourguiba moom moo ko sosoon gannaaw bi mu ko sosee mbooleem ñi nga xam ne ñooy dund ci course di yëngu ci course éleveurs yeeg propriétaires yooyu yëpp ak ñi nga xam ne amateur lañ sax bay nañ ci seen waar dugal nañ ci seen loxo kenn ku ci nekk la nga tollool daal jël nga ko ci def ko ci ba am nañ 100 et quelques millions 100 lañ waxoon léegi bëtt nañ 100 yi ndax dañoo ne am na ñoo xam ne jotagu ñoon woon a joxe te bëgg nañoo bokk action yooyu fan la jëm ak lan mooy mébétam en tout cas li wér te wóor moom ren ji action yi war nañoo wàcc ci terrain bi ñu xam ëllëg seen ëllëg lan lay doon donte CNG bu course hippique bu Sénégal moom moo continuer waat sax ñoom action yooyu war nañoo wàcc ñu xam lan mooy seen mébét ñenn ñi ci nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi di dund course hippique bu Sénégal ñoom ñoo wax loolee nee nañ daal bëgg nañoo xam daal diisaayu loxo action bii nga xam ne ñi ngi ko mébét ci la tolloog ñaari at mi daal ci la war a wane lu leer nañ bu ko defee ñu xam ëllëgi action yi lii la fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. dama ne bu ñu yem rek ci jox ma nañu dugg itam ci geneen wet gi ñu joxe le rendez-vous du donner et du recevoir comme dirait la langue française nañu joxe ñun tam naka la ñuy joxe foofu la ñu tàbbi jamono yii yépp ñu ngi liggéey ci lan defar une société privée une société de droit privé une société anonyme tuddee nañ ko tur ab la tur sax teraangay njàpp les honneurs du galop man mii maa ko doon dox maa koy doxit tey di ko dox bu baax amoon gàllankoor bu ma téye weer yi passé waaye fa tabarkàlla la yooyu tëb na jeex na dégg nga takkaat naa armée yi maa ngi ci weesu naa oppa léegi ngeen dégg ma ci njàpp bi bu loolu taxawee mu ne président li may ñaan tey laa koy wax ndax dinaa la bind yónnee la ko mu ne lu mel ni teraanga jàpp dafa war a am une concession de service public n'est-ce pas bu ñu koy octroyer et qui paye des redevances bu boobaa daañu liggéey fa ñuy jëlee xaalis xam nañ ko bu ñu yaakaar ne tey jii action yi ñu jënd moom la ñuy dawalee déedéet loolu bokkul la ñuy dawalee leneen la duggante daa ak yeneen jàngu yi nga xam ne jàngu yu kawe lañu jàngu jaambur yi ni ki suma bos ni ko ICAO ni ki Sahel maa ngi dugganteeg ñoom daañu dawal plusieurs journées yoo xam ne c'est les journées de l'enseignement supérieur privé booba ñun ñoo koy financé xaalis bi jot a dugg nga xam ne mooy action yi kooku leneen lay jariñ pour l'organisation de la société son département et autres bu ñu ma taxawoo ne tey jii du ñu dawal du ñu ma ne déet du noonu nañu xaar statut yi kenn conseil d'administration mooy dogal bu ko defee lëf ki dina am ëllëg bu ma amee lu ma gàll ko lu ma téye du tere mbir mi dox ndax doxal nañ ko fi ñu ko war a doxalee teg nañ ko fi war a teg noonu lay demee